أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا حمى الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطي فيه بنظرة تأتي لنا بزفر. وبعد ذلك إخواني، نحمد الله تبارك وتعالى حق حمده بلسان مرتبة الجامعة للكمالات الإلهية على سحر رمضان الذي أمرنا مولانا بصومه، والمقصد من الصيام ذكره القرآن. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. mbokk yi ñu ngi sant yàlla subhanahu wa taala moom mi nga xam ne mooy borom bindéef yi. ñu ngi julli ci gën ci li yàlla yónni mi sang-sang yi di sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. gannaaw loolu ñu ngi leen ñu ndokkeel ci weeru tedd yi ak fan yu mag yi ñu nekk, di leen ziyaara, di leen nuyu lislaam, nuyu bi ñu yàlla boole, mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi amaan mbégte ak kontaante di ñëwaat ci suñu waxtaan ñu tuddee ko duruusu ramadaniya ci waxtu wi, di ndokkeel mboolem ñi nga xam ne ñu ngi déglu ci Al Husna TV ci Dakar. ñu ñaan yàlla mu nangu suñu koor, nangu suñu jaam yàlla. gannaaw loolu mbokk yi, ñu ngi sant yàlla dëgg-dëgg sant ci lamaña martabatul jamiati lil kamali ilahiya ci weer wii di weeri koor nga xam ne moo ñu digal ñu war ko, waaye jubluwaayu koor nga xam ne borom bi subhanahu wa taala moo ko tudd ci alquran. wax nañu li ma ci jublu yépp lii la, muy laay bi nga xam ne ubbi nañ ko, te mooy yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqun. soo xoolee laay bi ci suñu waxtaan yépp da ngay gis ne day ñëwaat, day feeñaat, parce que dafa moom moo ëmb koor gi yépp. lépp luñ def ci koor gi ci départ ba ci jeex bi rek laay bi moom moo ko tënk ëmb ko. laay boobu nag moo yàlla moo ñu ci fàttali di ñu wax ne yéen ñi nga xam ne gëm ne yàlla, dama bind ci yéen koor comme ni ma ko bindoo ci ñu jiitu. waaye nag la ma namm ca koor gaw bu ma tey faratal ko ci yéen, waral ko ci yéen, mooy ngir ngeen am ragal yàlla. kon tey ci bunt boobu di laalakum tattaqun ci la ñuy jàngale jubluwaayu koor ak li ñu ci yàlla bëgg. maqsudu siyam an yakuna al abdu mutqiyan. jubluwaayu koor may fekk jaam bi nekk ko xam ne day nekk ku sell, nekk ku ragal yàlla, nekk ku am taqwa, waaye nekk koo xamante ni dafay am ixlaas. su nekkee mutqiyan rek ku ragal yàlla, ndax ragal yàlla moom mooy caabi sàkkuwaay ci àddina ak alaxira. hiya miftaaxul matalib fi dunya wal axira li kulli abdi. ragal yàlla mooy caabi sàkkuwaay ci àddina fii ak alaxira ci jaam bu nekk. jaam bi lépp lu muy sàkku fii ci àddina, ragal yàlla mooy caabi ja. lépp lu muy wut fii ci àddina, lu mu bëgg fii ci àddina bi gàtt bii mu nekk, caabi sàkkuwaay ba mooy ragal yàlla. alaxira giñ jëm lépp luñ fa bëgg te mooy njéggal ak yàlla, dugg ajana, yërmande ak yàlla, caabi ja mooy ragal yàlla subhanahu wa taala. yàlla moo wax ne allahu tabaraka wa taala lamma amarna bi ma yusilna li taqwa
alimna annahu yuridu bina al yusr wala yuriduna al usr borom subhanahu wa taala bi mu ñu digalee rek ñu jokkale suñuy lépp ci ragal yàlla ci lañ xamee war a xamee ne suñu mbir yëpp yàlla subhanahu wa taala dañoo bëgg mu yomb waaye bëggu ci ñun mu jafe moo tax mu digal ñu ragal yàlla liñ gën a bëgg muy xam-xam caabi ja mooy ragal yàlla ñii sàkku xam-xam tey ndaw te toll ci ak mag ak ku mën a doon xam-xam bi ngay wut caabi ja mooy nga ragal yàlla yàlla mu ne wattaqullaha wa yuallimukumullah wallahu bi kulli shay'in alim mu ne na ngeen ragal yàlla yàlla xamal leen te léppi mbir rek yàlla subhanahu wa taala moo ko xam kon lépp lu ñuy sàkku moo xam xam-xam la ci bépp fànn nag moo xam-xam diine moo xam alquran moo xam xam-xamu sariya moo xam xam-xamu luxa moo xam dafa génn loolu yëpp dugg ci français wala ni wala génn na yooyu sax mu ngi ci xam-xamu métier moo xam menuisier maçon ouvrier bu mën a doon menuisier métallique carreleur ak yu mën a doon rek yàlla mu ne na ngeen ci ragal yàlla su ngeen ci ragalee yàlla ma xamal leen ci may leen ci buntu bu léwa léwa léw ba macha allah dañ ci nekk koo xamante ni expert nga loolu ci taqwa rek lañ ko mën a amee ñu ne ko waaw su fekkee jàmm nag lañu wut lañu sàkku am mucc am jàmm mucc ci nooni kooku lan may bunt bi yàlla mën a ragal yàlla wa in aradna salaamata min makaidi l aada fallahu yaqul wa in tasbiru wa tattaqu la yadrikum kayduhum shay'a mu ne su fekkee ne dañoo namm jàmm mucc am mucc ci pexey noonu yàlla mu ngi wax mu ne bu ngeen muñee ragal yàlla dara du leen lor benn pexe ci benn fu mën a jóge ci dara du leen lor kon da ngay gisaan dañuy dimbali ko muñ ànd ak ragal suñu borom subhanahu wa taala ragal keneen ku dul yàlla yëpp yàlla la ragal keneen ku dul yàlla yëpp yàlla kon mucc ki li mën a muccal mooy borom bi subhanahu wa taala muccal ci pexe noonu yëpp loolu nag li la koy dimbale lu la koy may ragal yàlla mu mel ni da nga muñ ci loolu ñu ne ko waa bu fekkee ne dañoo bëgg wilaya dañoo bëgg nag am wilayatu nit koo xam ne day nekk ku am wilaya am pouvoir nekk ku jege borom bi subhanahu wa taala kooku it lan moo ko koy may te ñun ñëpp moom la ñuy sàkku koo gis rek muy dox mu ngi sàkku ci ñaan yàlla may ko wilaya doxal ay mbiram bu boobaa ñu ne la taqawal buntu taqawa te mooy ragal yàlla soo ko defee yàlla dimbali ala inna awliya allahi laa xaafun alayhim wala hum yaxzanun alladina amanu wa kaanu yattaqun yàlla mu ne ñi nga xamante ni dañoo yàlla daf leen a méngoo ñooñu duñu ragal te duñ tiit te mooy ñi nga xam ne gëm nañ ba pare nekk nañ ñu ragal yàlla gis nga kon buntu taqwa ci ngay amee pouvoir yi nga xamante ni yëpp ñaa ngi koy am su fekkee ne da nga nekk koo xam ne ci nii ne da nga bëgg ku ñuy bégal ci àddina nga am teraanga àddina xewal gi di ñëw ak àllaaxira nga bokk ci ñi nga xam ne dañ leen ñuy bégal ci àllaaxira teraanga àllaaxira continuer rek ragal yàlla ndax laaye ba mu ngay continuer ne lahumul busra fi l xayaati dunya wa fi l axirati la tabdil li kalimati mu ne ñooñu de yàlla subhanahu wa taala dana leen bégal ci àddina bégal leen ci àllaaxira te yàlla moom ay kàddoom dara du ko remplacer waaw mu ne su fekkee ne da ngaa bëgg nit ñi safoo ñu bëgg yàlla tabaraka wa taala nit ñi bëgg ñu ànd ak yàlla
yàlla bëgguñu bu ñu jël mu ne bu boobaay jëlal buntu caabi ragal yàlla rek soo ko defee yàlla dana la bëgg mu ne wa in aradna mahabbatullah tabaraka wa taala lana fallahu yaqul inna allaha yuhibbul muttaqin ne ma xam ne bëgg nañ bëggeel ci yàlla yàlla bëgguñu ñu yàlla mu ne man maa ngi bëgg way ragal yàlla way ragal yàlla yi la borom bi subhanahu wa taala daal di bëgg mu mel ni dañ na ko kër gi nga xam ne mooy àjjana suñ ko bëggee naka la ñuy def ñi kër gu nga xam ne mooy daaru salaam nekk daaru naxim di kër ak jàmm di kër ak xewal te foofu rek la ñuy noppaliko waaye caabi ja buntu ba mooy ragal yàlla yàlla mu ne wa jannatin arduha as-samawatu wal ard uhiddat lil muttaqin àjjana jooju yi nga xamante ni yaatuwaayam tol na ni asamaan ba ëpp na asamaan ak juróom-ñaar ak suufa juróom-ñaar li ne ci diggante bi yëpp kër gu yaatu googu mel noonu yàlla mu ne maa ngi ko préparé ñi nga xam ne ñu ngi ragal yàlla daal di waxaat ne wala aqibatu lil muttaqin dëgg-dëgg mujj gi daal mujj ak ñun ñëpp suñ jaamu yàlla li ñuy def yëpp ak lu mujj li lu neex yi yëpp ak la ñu yàlla di préparé lépp ragal yàlla rek la mu ngi ko préparé ñi nga xamante ni ñu ngi ragal yàlla wala aqibatu lil muttaqin mu ngi ko préparé ñi ragal yàlla ah su fekkee ne dañ ñu ko waaw ñun de dañoo bëgg a génn ci suñu tartar yi ñu nekk ñàkk gi jafe-jafe gi ndóol gi jën yi manqué na géej gi amatul dara pétrole amuñ ko réew mi dara nekk fi fuñ ñuy jaar pour génn solution lañ bëgg mu ne jëlal laaye bi ndax daf ko wax nag aw aradna al xuruj min as-sadaa ci ay tartar mu ne yàlla nga wax ne wa man yattaqillah yaj'alhu maxrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib mu ne képp koo xam ne bëgg nga génn ci tartar yi ci ndóol gi ci mar mi ci xiif gi ci ñàkk gi ci li mën a doon ci jafe-jafe yàlla mu ne képp koo xam ne ragal na yàlla man yàlla may def sa génn waay yëpp ma def ko mu nekk ay wërsëg ku nit war ragalee yàlla rek am ay wërsëg kon nit ki su demee ba wërsëgam tëju rek na xoolaat diggante moom boromam na xoolaat ragal na yàlla ndax mu ngi def li nga xam ne moom la ko yàlla sant te mooy imtisaalul awamir wajtinaabu manhiyaat ndax mu ngi bàyyi li nga xamante ni moom la ko yàlla tere yaa ngi wut waaye yow tiriyande bawoo ko kon ragal yàlla nekku ci yow fen bàyyiwoo ko ragal yàlla nekku ci yow jaalo bàyyiwoo ko ragal yàlla nekku ci moo tax ragalal yàlla ci bépp fànn ci lépp nga wut na nga xool da ngay am ndax yàlla moo ko ñu waa yàlla fekk dañoo bëgg suñu mbir mu yomb kanaa mooy loolu li ñuy wax naan toog mu dox ñi lépp yomb dara duñuy jafe yàlla ne wa man yattaqillah yaj'al lahu min amri yusra képp koo xam ne ragal nga yàlla danaa def say mbir yépp mu nekk yomb-yomb kon suñu ragalee yàlla ci lépp lu ñuy def ci jaamu yàlla ci julli yeeg ci woor yeeg ci xasaka ji ci diggante suñu mbokk ak mbokk diggante nit ak nit ci diggante dëkkandoor ak dëkkandoor ci diggante lépp luñ la dénk ci wàllu mbir ñu dénk la ko nga sàmm ko dafa ko ba mu rafet yàlla mu ne bu boobaa man say mbir toogal rek maa koy yombal day yomb lool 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 waaw yàlla wax nga ñu yëpp nee bunt bi daal mooy ragal yàlla waa léegi ku bëgg a mucc ci safara nag safara si nga xam ne moom la ñuy ñaan yàlla dawala ñu ko mbugalam safara ku ci bëgg a mucc mu ne summa nunajji lazina ittaqaw man yàlla maay musal ñi nga xam ne dañoo ragal ñi ragal yàlla ne rek man ne yàlla man maa la ñu musal ci safara ba dara duñ ci dugg kon da nga gis ne lépp sàkkuwaay ci àddina ak ci alaxira ci li feeñ ak ci li nëbbu caabi ja mooy ragal yàlla suñ bëggee jot dëgg suñu mbir ñu am ko ni ñu ko war a amee taqwa firi na lépp
gën caa firi rafetal na lépp ci tënk ñu daanele foofu te mooy ne anna taqwa imtisaalul amri wa ijtinaabu nahyi fi zahiri wal baatin lihaada fa saaim muttaqin taqwa mooy def li nga xam ne mooy santaane yi ndigal yi ci koor gi bu loor rek xiif rek yem ci xiif rek yem ci lii rek mais woor sa cër yi na woor làmmañ wi na woor bët yi na woor nopp yi na woor lépp nañ ci def ragal yàlla subhanahu wa taala te dinañ ci ñëw insha allahu rabbi bu boobaa rek da nga nekk woorkat boo xamante ni da ngay nekk ku ragal yàlla parce que daf lay fegal mboolem lu bon ci koor mboolem lu bon rek ragal yàlla daf la koy fegal ñu ngi taxaw foofu di ñaan yàlla yàlla nangul ñu yàlla may ñu taqwa may ñu koor guñ nangu may ñu jaamu yàlla gu sell ci zaahir ak ci baatin te lépp lu ñuy sàkku ci àddina yàlla defal ñu ko bi ñu àllaaxira lépp ñu wut ci borom bi subhanahu wa taala mooy daje ngërmande borom bi mu dugal ñu bokk ci raadiyatan mardiyatan yal nañu ko yàlla defal waaye loolu yëpp ñu ngi koy amee ci buntu taqwa kon yal nañu yàlla may dégg ak topp lépp loo xamante ni rafet na ñu ngi koy yëgalaat ci borom bi subhanahu wa taala li ci njumteeti ñu ngi koy jublu li ci manqué ci firima ñu ngi koy jégalu di wax ne in urid ila al islam astataat wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh